Ce que je veux dire, c'est comme je l'ai dit, je veux dire que je suis un peu comme ça. Je veux dire que les journalistes, les commerçants et les autres, ils ne veulent pas que Martinis soit imprimé, ils ne veulent pas faire fraude. Et c'est ce que nous avons fait. Vous savez que c'est le bureau INACOA. Nous sommes le vice-président Ba, nous sommes le chef Soran. Et Ndaye Guirew, vous savez que c'est mon professeur. Nga xam moy Ablaye Sylla bu Mbambi Dor ak Serigne Thierno Mbacke suñu serigne ak tous les membres de bureau ñi ngi fi ak le président mouvement de jeunes Allé ak ñi mbokk liggéey bi yépp ñi ngi fi ak le nouveau directeur Malik Gueye. Tey nag mu am contexte bu mu taser boo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko mooy li am ci réew mi. Xam nga bu ñuy wax bu njëkk dañ naan wax ne commerçant yi yokk Martin tey mu am lu ci bees. Ñi nga xam ne ñooy def politique di tout boor ñoo fexe ba réew mi li fi nekkoon lépp xale daan ci góor-góor ñu lakk lépp yàq. Kenn yi may tutoo liggéey soo demee sax ci sa fournisseur yi nekk bitim réew bato yi danaan dàqee di ñëw boo demee ci port bi gisoo dara ñoom wóolatu ñu Sénégal pour di fi Martin gis. Li ko waral nag mooy politiciens ñoo ko waral te ñoom représenté wuñ 5% ci population. Waaye nag Sénégal kenn du ko munta jot te defoo politique. Loolu suñ sartu réew moo ne demee bu doon yeneen réew yi am na porox ndoola bu ñu jaar ba yore réew mi Sénégal moom mu nekk moom da ngay def politique rek ba ma nga ci jot. Wante nag boo ñuy def politique war nañoo xalaat ñi nga xam ne ñoo leen ëpp su doon jaadu ci ñun dañuy wuti parti politique comme ñoom wante sañu ñu ko léegi nag parti politique 300 parti politique nañ leen koy joxe ñun dañ ñoo jaaxal te loolu ñu ngi koy jooy naa ko waaye seen ci wax il faut ñu seetaat nu ñuy joxee parti politique sinon bu ñu ko deful ay 1000 parti mooy am élection duutu am bu ñu tëyee bàyyi nag comme kenn mënu koo jot te defoo politique dañuy wax commerçant yëpp ñu wuti ñoo parti politique rek bu ñu amee ay 10000 4000 ñu leen toog seet ni ñu koy def ak yomb na Ablaye Sylla nga nii boo ko joxoon réew mi yore ko le Cheikh Soron vice président tey jii bu ko sartu INACOA tënkul su defoon parti politique ku woteeg moom mu gàññe la ndax moo lay ëpp majorité. Am na parti politique yoo xam ne am na ñu ñi leen di woteel suñu mënoon a def la ñuy def ñu sañ ko ñun ba lañ leen a xool ñu xool noonu ëpp ñu ñu bokk ci réew mi ci gënu ñu ñu fay dëkk dañ leen a bàyyi nag ñoom ñu def seen métier ñu ñu def suñu métier cohabitation bi nag bu naree baax bu ñu yàq ñun li ñu am. Wante ñoom dara soxalu leen lu may jot ca la ñuy wut jógal ma toog fi rek wante nag war nañu bàyyi xel ñi leen ñi xam ne ñun ñoo leen ëpp te nekk ci réew mi te ñee di def politique ñun ñuy def wàllu économique ñu bàyyi ñu xel wante ñoom sóoraalewul ñu heure bu mu man di doon bu seen situation taxawee rek mën nañ sacrifier réew mi pour seen bëgg-bëgg loolu daal la ñuy jooy def nañ ko nag bi ci des itam réew mi fi mu toll nii ki nga xam ne moo ko jiite ñu ngi koy sant mu def élection kennam gën a gaawee ndax réew mi nekk ci jàmm comme moom nee na du nekk candidat te gëm nañ ko ah li ñu ci jaaxal kay mooy lam ne 2 avril day dem dem boobu nag dafa am isaat ci ñun li ñu concerné mooy bala moo dem dañu wutal président mu def passation de service dem ci jàmm ñu gunge ko mu dem waaye bu jekkee ba le 2 avril mu wocc ci ñu réew mi dem loolu moom ñu ngi koy ñaan mu toog ba def ay élection su fekkee ne bi yoon doxu ko ñu ngi ñaan conseil constitutionnel mu ñaanal ñu ko comme moom kàddoom moo gën a dëgër suñu kàddoom wante ñun li ñu xalaat boo amoon bitik jox ko sa benn waay muy commerce bu xëyee jox la caabi yi ne maa ngi danga ko dam noo doo dem il faut ñu def inventaire ma xam loo fi def moom nag ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que 12 ans yi mu fi administré yëpp secteur privé bi ñu nekk ñi ngi collaborer ak ñoom kem la ñu war a defal moom waaye li ñu mënul dégg daal mooy li mu ñu wax bëkk démb ne bu lu deux affaire jotee moom dem na doyal na ci réew mi dëgg la mënatu fay nekk ndax loo gis muy dem dafa am fu muy yem lu yàlla dogal mu am day am fu muy jeexee nguur dafa am fu nga xam ne bu fa eggee fa la mën a yem nangu na ko it wax na ko waaye nag nañ fexe ba wutal ñu sëfër mu dawal oto bi mu door a dem waaye sànni ko rek dem loolu lañ ñu koy ñaan ne ko sànni oto bi rek dem laa bëggoo bu fekkee déggoo sama question nguur nag yàlla ko joxe ndax yàlla moo wax ne allahuma malikal mulk tuutal mulk man tasaa wa tamsuhal mulka mi man tasaa wa tuxisu man tasaa wa tusilu man tasaa bi yàddika al xeyr innaka ala kulli shayin qadir yàlla moo wax ne nguur maa koy jox ku koy neex ku ma neex
mais jël gi mo metti touté man dalay jox su féké da koy jël nak watan da koy xëc da ngay tok ni suggu rek fék dina ci robbu bu yag quel que soit la situation dal ñi ngi leen di wax ñom politiciens ñu dox nañu wara dox bi ga ci réew mi té baña wax li nga xamné da fay tax xalé jog di manifester ay bakandi ci robbu lool dal ñu koy ñaan ñu bañ koy def. D'accord. Bu ma ñëwaaté rek pour loi d'amnistie bi, seen xalaat ci loolu lan la? Xamul loolu man dama gisul nekk ci biir. Su fekkee ne man indil nañ ma ko ma tiim ko. Duma nangu waa joo xam ne dafa toj bitigub jaamur wala mu rey nit ñu tëj ko nga génne wàcc ko fi. Li ci gën a garaaw nag su ko génnee wàcc ko fi ba pare day dem wàcc ñoo ñoom. Li gën ñu wàcc leen ci biir kaso ba am na ñoo xam ne kaso lañ war a dëkk. Comme loi bi xawma lu mu tënk ci biir ay politiciens lañ. Xëy na mbubbu la moo xam ne ñam ko ñëwal xam nañ ku ci ne ma ngay sol ñun suñ ci xuusee dañuy toog suñ bopp waaye nag ñun ba d' accord ñu ku bàyyi bandi ba mu génn loolu daal laa def wax. D' accord léegi bu ñëwaatee nga xam ne bu ñu seetloo période Ramadan bu ñëwee prix dafay yokk. Kenn santuñu ko kenn commerçants yi wax nañ leen ci yéen miin ngeen ko ñi yor di ñëw fii ku mel ni Mamor suma xarit bi yàgg ñëw fii xam ne ñun bu heure bi masaan jot dañuy wax ne commerçants yi bu ñu wàcc jaay marchandise bu primé buñ jaay frot buñ nëbbu marché nëbbu bi nag dama ciy bañ a xuus ndax benn commerçant boo nite du nëbbu marchandise wala commerçant boo xam ne bii coxeuru commerçant la ndax commerçant bu vrai buy jaay boo gisee li nga yor ku ko bëgg doo ko nëbbu ndax te banque yaa ngi la topp te buñ dendee maa yow nga am boutique ma am boutique nga jaay fukk man may jaay juróom damay jaay ba jeexal jëndaat di jaay te doo jaay li may wax dama ci am expérience jaay moom leneen daal laa xamul xam naa ne ay football ak yeneen yooyu xaw ma ko waaye jaay ak jënd di ñaata moom xam naa ci lu bari loo xam ne mën naa cee jàngale sax. Sa gis-gis lan moo tax ñuy élever prix yi prix du yokk. Benn commerçant élève prix yi parce que réew mi seen prix yooyu dafa am lu koy encadré muy service de commerce képp koo xam ne kii da ngaa jéggi loola dañ lay jàpp te buñ la jàppee même booy membre INA quoi soo ñëwee fii duñ la dimbali nañ dawal yërmande te xam ne bénéfice bu tuuti tabarkeel moo gën lu bari tabarkeel loolu daal la. Thank you.